tey moom man maay tey moom daanaka man maay Abu Hurayra waaw waaye yaakaar naa bii moom Abu Hir la ndax muus mi daa xaw a rëy tuuti Abu Hir macha allah ndeysaan l'islam daal mooy diine yërmande quoi nit nga yërëm bàyyi may même ñu dul jullit na nga leen jàppale boo leen mënee dimbali ba ñu dugg ci l'islam sax def ko allahu akbar yàlla mooy borom yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent ci yërmande aljanna ci yërmande yàlla lañ fay duggee alquran bi yëpp yërmande la saar yëpp mu ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim mooy yërmande ba mu des suratu tawba allahu akbar nga gisaat bismillahi rahmaani rahim ci suratu naml ndeysaan yàlla mu ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahma ndeysaan cey macha allah